tey bu doon Cheikh Ahmed la tey bu doon Rox dafa am problème ak Cheikh Ahmed non Sénégal xaaral ma ñëw lii dafa am solo non xaaral Sénégal lii dañu war a Khalifa Sénégal lii day wane déglu kii yónnee na ma sama dëkkandoo déglu leen may la ma tuuti xaar leen tuuti s'il vous plaît déglu leen Sénégal ki may wax nii TikTok la ma bind ne ma bind ma c'est urgent ma jox ko sama numéro sama dëkkandoo la Haalpulaar la mu ne nee nañ da nga divorce te ñoom xam nañ sama jabar day fen de xoola mooy lii lañ ma yónnee comme audio ani mu sax wala kii lay yónnee mooy fi ma doon fecc ak yooyu kii loolu la ma bu leen ma yónnee capture yooyu ay fi ma doon fecc di tourner man lu ma neex laay def fecc naa fi tourner naa fi tëb naa mais sama kooy génnu fi sama taatu neen génnu fi góor ga sax de loolu neex mën nga ko def góor ak jigéen bu ñu bokk influenceur 221 mën nga génnee loolu man soxlawuma fii ngay teg live keneen wala leneen ñu nekkuñ ci yooyu. dëgg yàlla yabaate rek. boo amee pour seetaan am na ñoo xam ne man maa ngi seetaanu ma leen maa ngi sama tablette gis nga ko. compte bi fii laa teg di seetaan. photo jëkkër ji fi nga teg photo bi nii tegal ma ko photo jëkkër ji ndax loolooy dagg xol. non je sais jëkkër bi dagg na xelam tuunam bi dagg na xelam. bu leen yéegalaat kenn s'il vous plaît. mais nag Kali dinaa la wax dara de. Kali yow lii day wane ni Kali yow jàmbaar nga de ndax buñ amoon sa vidéo wala lu ñaaw. génne nañ ko. non mais xoolal tey. amul dara buñ génne ci yow lu dul ay fecc. yow am na Kali naw naa la nag doomu xaj ñëpp mënul am loolu si man waxuma la ak ay rox. déggoo lu ma la rox su dañ doon wax téléphone. di audio. na teg audio yi ñu doon waxante xam nga la laa ko doon wax. rox amal fulla moytul yenn yi. bàyyil xuloo bi. même ay live tons bu fa di dem. focusal si sa bopp yooyu laa koy audio. billahi musuma ko audio ne ko audio ba saa Jessica bu doon loolu la tay jii dina ñëw nekk fii nga yàq Jessica kate mbel la kaay ma teg audio yi mu teg ko mais may lu ma noonu parce que caga su sew si dam leen a xam man duma genre boobu ba mu ñëwee boobu daf ma audio di ma naan Kali mon frère na nga def ça va yaa si xam nga man nag duma garder audio souvent je supprime sinon ma tegal leen ko billahi wallahi wa taala mu ne yow sama frère nga ñoo bokk Pikine institut rox su xam na barki démb ba ñu duggee ampel ak moom ak Malick Naar mu ngi seetaan xam nga foofu la nekkoon di wax ay waxu dof ma ne ko rox yow yaa dem ci live Adamo joxe waroo def loolu waroo ko def ma ne ko yow yaa jox Mouhamed ay audio Mouhamed woo ma ne ma am na ay audio waroo ko def duñu ay nit parce que bu dee ay nit lañu keroog la Malick Naar yëkkati iPhone 16 plus jox ko mu jot ay audio man ba ma jotee audio yi dama si dëgg bal parce que nit da ngay mën si nit dëgg de mais ay cagalanu ay doomu xaraam lañu live Adamo ñëpp toog mu ne Adamo ma kaala benn kaa xoola loolu ba tey jii coow Malick Naar bu jógee si internet bi moom moo tax est-ce que kooku nit la est-ce que nit la yow nag Kali foofu nga wuteeg ñoom yow da leen gën a yow Kali foofu nga wuteeg ñoom looloo tax yow doo ñoom duñu yow léegi nag loolu noonu nag loolu lañ lay meree parce que yow Kali ñoom ay quantité ñoo leen di seetaan yow ay qualité ñoo lay seetaan yow ay kilifa ñoo lay seetaan Kali yow da nga neex a bëgg barki rasulillahi man de tey laa la gën a bëgg tey laa la gën a fonk bu ñu yaakaaree ne bu ñu la defee ci internet bi day tax nit ña xeeb la wala day tax ñi lay seetaan jamais di laaj lu mu la mën di waxal ñun buñ la bëggoon fukk bëgg nañ la juróom fukk ndax dañ la yàgg a suivre xam nañ ne ci yow li nga capable ak li nga capable da xam nañ ko ndax tey jii problème am nga ak ñoom problème amul dara lu mën a génn ci yow lu ñaaw barke alxuraani karim man ki amoon dara lu ñaaw kon tey jii kon tey Kali waxatu ko bu fekkoonte ne kenn ci ñoom am na dara lu ñaaw ci moom kon tey Kali waxatu ko lii dina la wan ak dama nga gën a baax gàcce gaalaam yoon bu baax la nekk ci yoon bu jub di dimbale doomu aadama yi contrairement que moom li nga xamante ne nekkeew fi lu dul xëy fajar nit ñi jigéen ñu baax di fexe di dressé di taaja seen jëkkër yi moom mu naan kaay la ñu laaj suñu data ñu kaar loolu dafa rusu sax ci jigéen kaay la ñu laaj suñu data ñu kaar kaay la ñu kii mama naa papa naa man damaa jongoma yow sa jongoma sa poro bi di mel ne lu may bañ a wax yow double feuille bu ñu lem sax moo la gën a jekk yéen xamul te man li ma gën a metti ci ñoom mooy seen laay boo fi duggee ñàkk fayda rek lañ fay wax léegi nag loolu moo leen conseil jigéen ñoom looloo leen métti la ngay conseillé balaa may dee mu naan day conseillé waate
yow balaa ngay conseillé waate doo defar sa sëy mu ngi nii tas mu naan day conseillé jigéen ñi. waa ñi mel ne moom lay conseillé. man dafa ma ko lay conseillé ko war a dégg. lu ma gën a métti mooy timam bi apprenti jéegi commentaire yi bu foo tuddee turam rek ñu jëfaru génn ñoom moom man de keroog benn jour daa ñaan ne leen wax leen ma apprenti jéegi ñaata lañ leen di fay salaire mu xool ndax jar na ko yéen amoo leen salaire yéen a jënd seen bopp connexion yéen a defar seen benn maas la ñu moo tax fay na sax ne bañ wala désisté lu ko soof da ngeen di ko ànd ak moom mel ni ku ñu takk seen bakkan yi buum di leen titi ñàkk fayda man ñu ñu ñàkkee fayda sax man daf ma dépassé tellement mosuma gis ay jigéen yu indigné ni yéen a ngi bàcce seen bopp te yéen a ngi loolu ci ressemble de la laay fal di la défendre mën a am rek la yàlla di boole ñoom ñoo problème mu laay fal di la défendre ñun topp ci gannaaw rek di ko mën a taatam li olof naan waxañ boromi mbaam lay far kii ci ressemble ñoom seen biir ñooyam ñoo tax ñu mën a ànd mën a laay fandoo wax si bon waxi dof dong moo leen neex ñu dajaloo ñu waxi dof ba fajal ñu dem tëddi léegi nag Kaliphone buñ ko gisee muy live chaque jour mu ngi dimbale nit ñi xoolal démb live Malick naa xoolal rafet geste bu rafet bi mu def su ko neexoon na ci fekk ak yeneen ak yeneen kaaw Fall bii nii man ci live bi laa ko njëkk gisee def presque ëpp na une semaine nit yi jotuñu ci fii lañ ko njëkk a live fee wax si def si sërëm bi dugg Kali def ay doom ñu yónnee ko xaalis ci comptam mais yu bari yu mel noonu chaque jour te wóor na ma ne gis nga te wóor na ma ne avant boobu famille bi yónnee nañ koy influenceur yoo xamante ne faale nuñ leen sax mais cas bi fii lañ ko njëkk a kaawe ci la ko ñëpp reprendre ate kii yu bari fii nga koy gisee fii heure boo xëyee Kali di jàppale nit yi ñi am problème ak ku ne mu di la jàppale loolu nag moo waral coono xam nga ñoom lii problème bi loolu moo waral coono parce que bokkuñu yoon loolu mooy wax te ñoom lu leen gën a métti mooy parce que ñoom fa leen fekk dañuy jaxase te Kali day defar moo tax démb li Kali def nii ñoom seen xolu mënul loolu ñoom balaa ñu mën a kontaan dañoo gis ñaari nit ñuy ànd nekk ci ay jafe-jafe wala ñaari ñi très bien nag léegi nag loolu leen di déranger ci Kali ndax Kali moom pusam la yor fu mu gis mu xar mu ñaw ba mu baax waaw man Kali fi mu ko gën a nawee mooy nit dafa dugg fii expliquer problème am barki alxuraani karim mu ne ko waxal sa numéro téléphone mooy njëkk a envoyé ko ba pare mooy njëkk a barki leeru alxuraan képp ku am dugg moo lay njëkk a jàppale balaa kenn di moo ci njëkk Kali li muy def ci social te gis ngeen Kali bi man toog naa ak nit Kali ñi muy dimbale ci suuf te kenn du ko yëg mu ëpp foofu la ñuy yëg ci kaw nit dina ko woosa wax ko problème am barki alxuraani karim Kali rek la ko ci suuf te kenn du yëg billaahi wallaahi te tey leer na loolu noonu Kali di def ndax loolu noonu Kali di def am na ñum doon ay seytaan dañuy yàkkamti ñëw teg ko ci kaw écran bi mais Kali balaa muy teg écran day ñëw waxtaan ak yow ne la kii ak kii defal lii ak lii xoolal geste bu noble boobu Kali xolu juddit la yor. may leen ma tuuti jàppaleen si maire bi ndeke lii la wax foofu xam naa ni maire bi ngi seetaan live bi déglu leen. dem Paris normal toogal. bu génnee sa doom xoolal capturé ko enregistré ko yóbbu ko France dañ koy génnee foofu dëkkul ak jaba ji génn na ko si kër gi kër xaritam la dëkk. dégg nga. doomu xaram bu toj lu fal ndayam la. ku kattan ndayam la kii moom rek laa bañ. lii lu si nit mën kii moom rek laa bañ bu ma bañee man lu ma si mën kii di wax nii nee na kii moom rek laa bañ man xaw ma ko boo ma bañee da ngay sonal sa bopp sa xol bee ngi explosé. man su bañ ku la xamul. noo xaaral mu ne sama jabar dafa ma génne kër dama dem sama kër xarit. c'est ça démb rek ba may live yéen a ngi dégg sama doom bee ngi jooy ba may naan hey bëri nga jooy du dëgg ba ma tëjee micro maa ngi dal sama jabar ma ne ko lu tax mënoo téye xale bi. léegi nga ne dañ ma génne maa ngi sama kër xarit xam nga loolu rek mooy égal fen barkaati dem ba Njaay gisu leen sama doom toog fii di kii chaque jour ngay gis sama doom ci live léegi mu ne man mu ngi nelaw sinon sax mën naa ko yee tout le temps xoola sànq gisu leen may naan boisson sama jabar moo ñëw jox ma boisson ma naan mu naan kër xarit xanaa balaa ma doon dem kër xarit dem sama kër sœur mais xoola fen yi yëg ci live di gëm loo Rox ay fen Kali moom rek laa bañ di saaga Rox di jàpp confiance mais jabar génne na Kali génneel photo fu Kali di génne wala génneel photo fu Kali nekkee kër xarit mais yegg si live rek di ubbeeku di fen déggal duuli jabar ji génne na ko te li ma lay wax ni barki yàlla du sos dëgg bu wér kenn laa la wax demal di demande France dëkkul kër jabar ji génn na fa bu yàgg kay moom la xalal moom am na du da nee na dafay kaa lu tax du kaa du wax ak sœuram bi nekk France du wax ak frère am bu nekk France du wax ak seen waa kër kenn la dul tuddanteel dañ ko tere réseaux sociaux yi du tuddante kenn seen famille
xaaral ma xool sama sœur bi nekk France bu dee tëddul. jaru ko Kali. noppi leen dam leen di wàccee de. dam leen di wàccee. ba preuve la bëgg. dam leen di wàccee. yàlla bu mu nelaw. sama sœur bi nekk France laay njëkk woo ak sama frère xoolal sama frère bi nekk France démb la ma audio ne dégg naa la nga ne Ahmed Cissé ba ñu jotee yaa ngi yónnee ay Gambien ñu naan hi heureusement yaa ngi xam sa bopp sama frère bi ñoo bokk ndey ak baay sama sœur bi yàlla na décroché yàlla bu mu nelaw gis ngeen Hadi sœur xanaa bu ñu jotee woon du ma ko woo allo Hadi tëj leen seen micro yi mu ngi suus allo Hadi allo oui Hadi passam Hadi s'il vous plaît. Pardon? C'est qui? C'est Hamidou, tonton Hamidou. Mais non, vous avez trompé là. Donne-moi un moment. Bah, vous avez trompé, je t'ai dit. Ouais, donne-moi un moment. Je suis dans ta mère. Oui, ta maman. Je vais manger. Quoi? Je vais manger. Non, ok, Hadi là, c'est un numéro. Mon WhatsApp. may la ma tuuti rek xaaral Hadi sœur xaaral may leen ma xam naa keneen a jël beneen puce bi xaaral may la ma tuuti rek xam naa numéro ma woo xaaral may la ma tuuti rek xaaral may la ma tuuti mère bi nee na dama xuloog sama mag bu jigéen dama xuloog sama mag bu góor xaaral ma xool si lay bu nelawul ma woo ko dina ma ko jaral de billaay daf ma koy jaral si lay sal gis ngeen si lay sal xanaa ma xuloon sama mag duma ko woo gis nga de dem bay naan maa ngi xuloog sama famille di fen di waat man sama famille laa am sama frère da day nelaw mais dina yeewu si lay décrochel. Votre appel a été transféré vers la... day nelaw teel a tëdd day nelaw dimbali leen ma rek ba mu décroché dañuy nelaw il est 4h30 may leen ma rek xanaa ku xuloog magam doo woo téléphone en direct may leen ma rek dañuy nelaw mais dimbali leen ma rek xaaral si lay sal non xam nga man damay supprimer audio si lay démb rek la ma audio di ma naan Kali moytul de soraaleel de billahi si lay bu dee ak may dégg woo ma c'est urgent merci oh là là sama frère bi nekk Amérique mooy woote nii pour ngeen déglu ko sama frère bi nekk Amérique allo Pape. Allo Hamid. Aɗani o parleur aɗani Amérique yimɓe hol maire goto nadde e live o wi Hamidou dafa jotek grande sœur am du tuddante dafa jotek frère am duñ tuddante yow nag ñoo bokk ndey ak baay maag yow leeral leen bu dee man dama jotek sama sœur wala dama jotek sama famille xam nit ñi kay mënoo leen tere wax nag yow tamit nit ñi nag din mën a tere wax yow amul kenn koo xam ne jote ngeen si famille bi man sama mag laa ñoo bokk ndey ak baay Siley bi nga doon woo noonu li tax ma dugg xam naa ne Siley day nelaw kii Xadi day nelaw heure bi foofu day guddi man mi lay suivre nii maa nelawagul ndax xam naa ne fii 22h31 moo jot donc man nelawaguma léegi laa doog a ñëwaat amul kenn koo jotel ci famille bi mosoo fa am problème ak kenn ay nit ñu bokk nag yenn saa yi ñu réeroo mais amul kenn ku la xeeb ci famille bi amul kenn koo xam ne jote nga ñu moom ci famille bi koo mën a woo ci famille bi bu gisee sa appel da lay jël su yéexee tamit bu jógaatee dina la woowaat Xadi xam naa ne bu yeewaatee ci diggante bi dina la woo amul daal kenn koo jotel ci famille bi amul kenn koo xam ne réeroo ngeen ci famille bi nit ñi nag mënoo leen tere wax waaw boo bañee nag ay nit di wax wala di la xas ba di la saaga da ngay bàyyi réseaux sociaux moo tax man du ma dugg ci réseaux sociaux du ma xool live du ma def dara boo bañee ku la saaga rek génn ci boo bañee ku la sosal génn ci waaw léegi maire bu waat ci alxuraan kay da nga koy bàyyi ak alxuraan rek nga xam ne li mu wax amul mais comme mag la tamit suturaal ko rek nga xam ne daa juum rek mais famille bi amul kenn koo réerool kenn koo réerool
waaw amul jour buñ dul déggante da ngay déggante xarit déggante macha allah ñëpp ngay dégganteel amul koo ci réeroon bépp soxla bu am Dakar Sénégal bépp soxla bu ci am ba ci Fuuta yaa ngi ciy def li nga mën amul kenn ci famille bi koo xam ne am na ak yow problème wala réeroo nga ak moom li ci des nag nit ñi mënoo leen tere wax kuy saaga na saaga ku la mere am na droit saaga la mbaa mu yàq la lu ko neex yaa nekk ci réseau yi da ngay encaissé loolu amul benn problème loolu moom moo àdduna ñoo ànd rek bàyyi nit ñuy wax bàyyi leen ñuy wax ñuy saaga loolu amul benn problème da ngaa bañ ko la wax mbaa ko da ngaa joteeg sa yaay mbaa sa yaay bu doon dund ñu ne la da ngaa joteeg sa yaay sa papa bu doon dund ñu ne la da ngaa joteeg ñoom dañ laa génnee kër du nee nañ la dañ nax sa jabar da laa génnee kër te mu ngi noonu di la jox yéen a ngi déggante guddeeg bëccëg loolu daa jar ay jarul sax di leeral nee leen rek waaw loolu nit wax daal da ngay ne rek waaw nga avancé nekk ci leneen nga bañ a tàlleel sa bopp yenn tontu yi ay détails yenn détails sax jaru ko di tontu yenn tontu yi dafa am sens ah amul sens. merci. jërëjëf amul sens. ok jaaraam. sama frère bi Siley da moom day teel a tëdd mu ngi fii France démb la ma mujj audio ne ma caat moom caat sax la may woowee ne ma caat tontu ma sax audio mais man je supprime parce que audio yi may jot moo bëri barki yonent bi tontu ma ko ba léegi mu ne ma caat nagamu seetaan naa sa live barki démb yaa ngi wax Ahmed Cissé gis naa ay gambe benn hii ha comme yaa ngi moytu rek gën a la moytu man moom fii ak yaa ngi moytu rek maa ngi kontaan même boo ma woowul maa ngi kontaan sama frère moo bokk ak ndey bay Xadi bi muy wax nii sama sœur barki démb la dem Allemagne jënd ay affaire rek yooyu daal di ma yónnee non Xadi war naa ko jot sama jabar moom day nelaw de mais mën naa ko yee sax ne ko ñëwal jox ma jus ngeen gis day jóg ñëw jox ma jus neer bi di wax ci alxuraan doo nit war na yàlla doo nit non déggoo mu de xoola sànq xaw ma ndax seetlu ngeen bi may live maa ngi naan jus te juguma fi ma toog sama soxna moo ma ko jox déggoo mu de déggal kii naan dil la du sama mag yow ci yabaate waaw du sama mag waaw ok du sama mag doo nit non nit am na ci commentaire yoo xam ne jaruñoo tontu mu tontu non xam nga commentaire yoo xam ne jaruñoo non xam nga le problème a nekk ñu lay duulal nga xam ne lii man ku ma xam c'est que yow xeex bi waa Sénégal ñëpp ñoo la ciy jàppale adduna ñoo la ciy léegi may la ma sax ma dégluwaat maire bi parce que dañ ma ko yónnee déglu ma lu bëri lu muy wax may la ma déglu ko bu baax baal leen ma tëj leen micro yi s'il vous plaît ma déglu ko damay dem Paris normal toogal bu génnee sa doom xoolal capturé ko enregistré ko yóbbu ko France dañ koy génnee foofu dëkkul ak jaba ji génne na ko si kër gi kër xaritam la dëkk dégg nga doomu xaram bu toj lëfal ndayam la ku kattan ndayam la kii moom rek laa bañ jabar ji génne na ko te li ma lay wax nii barki yàlla du dégg ngeen rox su di insister jabar ji génnee na ko Meram sama turu jabar sax mosu leen ko xam xaal pulaar la xaar ma làkk turam kenn mosul xam si réseau Kaliphone jabar ji Mayram la tudd Mayram mais dinaa wax turam ngeen dégg ko dina taxaw fi ma ne ko donne ma boisson s'il te plaît ngeen dégg ko mu jox ma tëddaat parce que rox su mu ngi naan jabar ji génnee na ko non xaaral non foog non dina ma may boisson Madame, référence s'il te plaît, juste tu me donnes juste s'il te plaît. Kalimo mën topp kaa. Il y a une dame qui a appelé, elle a dit qu'on est divorcés depuis des mois. mu ngi pikin kaa bi jabar ji. C'est un copain qui m'a hébergé. S'il te plaît, excuse du dérangement. Juste des boissons, tu me donnes. Juste. Non, t'inquiète pas. Ne parle même pas. S'il te plaît, ne fais même pas coucou, laisse-les tomber. Ne fais même pas coucou. Nena day def coucou. Mère bi di duul naan jabar ji di ko génne, rox naan jabar ji di ko génne. Man xaal pulaar laa xam ni tey jabar. Ba ma tegee sama tànk sama kër ak sama jabar ba léegi foofu maa ngi moom ñoo nekk ak